man nag daa am combat boo xam ne mooy sama combat moom laa la doon woowee sànq sax muy combat Franc Ndiago ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène démb Eumeu Sène dafa def sortie bu garaaw sortie bi ñëpp di ko wax tey bi ñëpp xëyee sortie Eumeu Sène bi la ñuy wax. waaw combat bu neex la combat boobu Pikine Parcelles la waat derby la donte sax léegi yëmbal ak Parcelles la mooy gën a doon derby mais bii derby la Eumeu Sène su daanoo Franc li mu waxoon day dëggal góoroo góor maa mën góor bi takk ngeen Pikine maa ko mën force kenn mënu ko parce que Eumeu Sène ku daan Ama Baldé daan kii Boy Niang ca des. Boy Niang kay am na problème moom. Boy Niang moo ca des te xaaral ma wax la gis nga Eumeu Sène stratégie da ko mën a bëree maanaam dafa mën a bëree moom dafa mën a bëree combat tey nga dee te dama naan mag du dàqe day koj moom Eumeu Sène nee na moo ëpp doole Franc góob ma ko de. doole xale démb de tamit da ko dékk micro mu ne ko ñëpp dañ na may mag waaye maa ko ëpp doole fuuf maa ko dàq bëri maa ko gën a bandi maa ko gën a bandi ñetti mbir la wax. dama ne màggatub lëndëm ku ko dajul ku ne moom mu daj boppam bu ko neexee mu taxaw ne moo ëpp doole mais ñun ñi yor xel xam nañ ne mënut a ëpp doole doole xale ak doole mag du benn nee naa la gone day dàqe mag day koj Eumeu Sène day nax boppam day koj laa wax. contre Sa Thiès soo gis contre Sa Thiès xam nga la moo lay woon koj bi ma lay wax lu mu def daa lancé ay coups fexe kii jël laaw góosam mu daw takk ko ba mu ko takkee daanu ko jigi woo tegalu ko siis ba mu ko tegalee siis Sa Thiès résisté wul ba mu résisté dafa roggantiwaat ba mu dëgër mu soog koo def li mu ko bëgg a def te ba mu koy def sa gisoo jël bi xaw tuutees ñu njaax kon da lay wan ne doole bu ñuy wax dëgg pur bi war a jàkkaarloog Eumeu Sène bi war a jàkkaarloog Franc wax dëgg fa yàlla moom gisaguma ko si moom. man Franc bu ma rombee sax day xeeñ doole. non Franc dafa am doole état rek ko ëpp doole mais mu ngi discuter combat bu métti ku ko wax ne yaa mën Eumeu Sène da koy nax déggoo lu ma la wax Eumeu Sène dafa mën combat tey nga dee te stratégie de combat teg ko boo ko tegee da ngay xam ne Eumeu Sène kenn raw ko ci Eumeu Sène day toog jàngat sa combat jàngat ni mu war a bëree ak yow te bés bu ko defee day am dara te Franc day remise kii remise nag kii laaw moo ko sonal te Eumeu Sène day laaw. waaw dama gis Franc suy lëw toog yow Franc combat am yëpp du dóor. day remise boo ko dóoree day ñëw xaru fekk si la. kii remise moo sonal kii laaw moo sonal kii remise man maa day du loolu kii laaw saa yu laaw te Eumeu Sène la plupart bu laawee gauche droite du taxaw fi mu laawee loolay différence ak Sa Thiès Sa Thiès fi muy laawee lay taxawee moo tax saa yu laawee bu rëccee sax ñu takk ko parce que fi muy laawee lay taxawee mais Eumeu Sène fi muy laawee du fa taxawee day lay laaw ba pare dox gauche wala mu dox droite te boo jëlee laaw mu yàq sa combat. te Franc bés bu ko Eumeu Sène maîtriser tuuti Eumeu Sène ko mën da jàpp bu dëgër gaaw def lu muy def ni muy def gaay na ko def mu gaaw de mais bu duré combat bi bu duré Eumeu Sène mën na ko daan jël boobu foofu. dama gis Franc ak Reug Reug dañoo xaw a bokk ni ñuy bëree bu ñu benn la ñuy bëree bu ñu jàppul du bëree. Reug Reug ak Franc bu ñu bëree woon arène foo rombati Franc fu Reug Reug rombati Franc da koy toojal bëree duñ benn si biir arène ak kii. Franc leneen la si biir arène Franc képp ku ko daan mbapat boo ñëwee arène mu mbugal la. yow looy bëgg a wax danga bëgg Franc bés bu daanee Eumeu Sène wala am problème man maa la wax lii bés bu daanee Eumeu Sène kan nga ko fiy tegale de non du question de loolu Franc dafa am bëre buy jeex Franc bu ñu nee xaas bu la xasee dóor ba pare lu muy def da lay naax benn loxo la lay naaxee ñaar mooy am da lay yokk si kanam bu la yokkee si kanam du la bàyyi de da lay bàyyi booy jéem a mbot da lay pëtëxal ba pare yokk loxom ci kaw ñaar mooy am sa loxo mooy romb mu nga 4 appuis wala mu daw wër la ndomb léegi nag loolu pour mu def ko Eumeu Sène du yomb parce que Eumeu Sène day déplacé wu te Eumeu Sène saa yu dóoree laaw pour nga kii ko naax ko du yomb te Eumeu Sène naaxkat la. da nga neex a waxtaanal. da ngaa fàtte loolu non du garaaw man damay technique laay wax man xaw ma gàllaaj technique rek ba fii ba suba bu la neex ñëwaat. lamb ngay wax. lamb laay wax mais nag bàyyi ma teg foofu baaraam bi rek ba beneen bu ma wax loolu ëpp daam ñu may xaar. mais Franc bu dugg si lamb ñëw def jéego yooyu muy def Franc ba lamb ji jeex bu dugg see 3 heures ba lamb ji jeex Franc du jóg du def dara day jóg def nii dégg naa mbër boo xam ne du taxaw kenn du ko jàpp si gàllaaj. ah non mbër non bañ a jàpp gars yi dañ koy jàpp si gàllaaj kay amul ku ñu dul jàpp si gàllaaj xëy na nag mbëru mbapat la te Franc dafa am lu kenn amul mooy lan mbëru mbapat nga ànd ak moom mu dem lamb ja nga ñàkk ànd ak moom day dem lamb ja kon miin na supporter topp ko ak ñu bañ ko topp mu loolu moom lijjantiwu ci dara parce que xam nga lu tax dafa miin dem te kenn du ko topp moo waral bu ñëwoon fii bu fekkoon si stade 2 personnes nga duy stade bi am fees teewul li mu bëgg a def da koy def te yi muy def nii gars yi xam naa nag dañ ko jéem a naan dañ koy xool ay antidopage
ba xam kii ni muy sawaree affaire yooyu mais nañ ko def du gën a non mais Franc du dëppee Franc man maa ko mag loolu moom Franc man maa ko mag man mii di wax maa ko mag xam naa ne du parce que man mbapat naa biir parcelle takk naa ngeen moom mbapat fa mais man maa mag Franc kon xam nga te man du ma mag kon xam nga ne kon Franc booy la 93 jëm yooyu noonu la kon xam nga xale la waaye Franc du doppeewu waaw voilà li muy def nii da koo mën xale la da ko mën nii lay def li mais ay bés bu dëggee jaar nii Eumeu Sène dagg jaar ne barke borom Tuubaa di nga gis lu garaaw te Eumeu Sène dafa mën bis Franc dafa mën bis mais Eumeu Sène démb nee na Franc da koo appal 30 secondes te nee na moom du ñu mbër mu ñuy jàppal 30 secondes te nee na bu 30 secondes yi muy wax nee na bii lay xam ku nekk fan la Franc 30 secondes lay wax Franc te moo yokkaat tuuti rek parce que Eumeu Sène dafa mën bëree stratégie de te Eumeu fi muy dóoree du fa taxawee pour nga jàpp ko du xam nga sax ñee dañuy dóor taxaw moo tax nga jàpp leen mais Eumeu Sène fu muy dóoree du fa taxawee te Eumeu Sène du du bëreeg adversaire boo xamante ne nii dafa am doole wala dafa mën a bëree te wàññiwu la foog nga jël gauche droite am bi méb bi dóor gauche droite ba mu xam ne jël nga kuwam foofu nag soxla na jàppante te ñoom ñaar ñëpp dañuy dëbbante naax différence su Eumeu Sène ak Franc seen bëree lan la Franc si ay loxo rek lay bëree tànk li mu ciy bëree bëriwul te Eumeu Sène day bëree si loxo di bëri si tànk Eumeu Sène bu jël ku loolu mooy combat bi day gaaw a jeex ay jël ku Eumeu Sène jël ku Eumeu Sène bu mu jël kii de remise Franc yooyu bu mu ko jëlee bu ko jëlee day naani meew de lu leer laa la wax Franc bi dafa bëri doole de Eumeu Sène daal boo bëggee dégg-dégg stratégie la war a bëree combat bi Franc mooy bëre na Franc diriger Eumeu bu mu mës a diriger combat bi bàyyil Franc mu diriger yéen ko combat bi. mais Jacob tey dafa génn def sorte bu garaaw mel na ku xaw a chargé Eumeu Sène bëgg koo yan affaire yi. waaw mais foofu la lamb ji toll ku nekk na chargé sa kii rek ku nekk na chargé sa athlète. nee na dafa ne Jacob dama dégg mu ne ko yaa ñu waxoon ne ko Eumeu Sène Modou Lo bu njëkkee woon ci yow du jaar ci bu njëkkoon bu doon dafa njëkk ci moom. waaw du jaar feneen biir Pikine. du jaar feneen biir Pikine. waaw mais rek est-ce que moom tamit loolu lay xaaraat ci combat bi nee na ñoom jooy nañu sëngéem nañu te dañoo bëgg Eumeu Sène est-ce que nekkul pression boobu ñuy teg Eumeu Sène. mais Eumeu Sène du koy ànd ak pression déedéet Eumeu Sène du koy ànd ak pression te dafa mën a combat tey ngeen dee Eumeu da nga koy dóor ba muy bëgg a dee mais dóor yooyu nag doonatul Eumeu boobu doonatul Eumeu bii dóor yooyu moom dootu ko attanati rawatina Franc mi nga xamante ne ay dóoreem kenn xamul remise am moom mooy koo xamante ne fraction de seconde mën na la ci dóor 4 à 5 remise mais est-ce que dina dal Eumeu Sène ndax nee naa la kii laaw moom moo mën kii remise si biir xeex waaw Franc nag moom kenn daa xamul lu mu doon këf kenn xamul lu mu doon. xaw ma jaago basarel la xaw ma jaago këla kis la kenn xamul jaago la. ndaanaan la dafa mën a bëri pire nee naa la képp ku ko daan ba pat na ko góorgóorlu rek te muñ te xam ne mënoo ko daan arène bés bu jàppante woon ak rëg-rëg arène ngeen weddi rëg-rëg complètement lii kay maa la ko wax. balaa ngaa dem ci rëg-rëg boobu dinaa dugg fee na balaa ñoo jeexal rëg-rëg mu dugal fii médical ñu gis ko muy entraîné sumul. waaye xoolal gis nga lamb ji buñ ko yàq rëg-rëg na ñëw accomplir kii am tâche am bi mu fi bàyyi kon boog wala kii bi mu fi jël combat bi mu fi jël dafa nekk si kii wu jàmm contrat wu jàmm na ñëw accomplir ko mu jeex parce que gis nga lamb ku ko bëggatul da ngay dem parce que rëg-rëg nu mu mel lamb moo ko kii tey jii ku fi jógee dem MMA li ngay gagné tubaab yi bëree rek nga leen di gagné mais la plupart doo leen di gagné si xeex kon nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def nii ñu ñëw accomplir seen mission fii nii Franc kii nii rëg-rëg bu ko neexee dem Samo dem fu ko neex mais na ñëw bëree Boy Niang ba pare pour vel ñu ne mën na bëre wala mënul bëre du Boy Niang nee na ko ring sax boo bëggee ñu bëre ci. Boy Niang sax nee na fi mu toll nii yaram bi mooy xasan nee nañ ko jox benn non mais Boy Niang buñ ko xaarloo non buñ ko xaarloo bu amee fulla na bëre ji na bëre ji bu amee fulla na bëre ji parce que ki nga xamante ne daa war a xeexi ji waaye rëg-rëg bu mu yàq lamb ji bu fekkee bëggatul na delloo xaalis wala mu ñëw mu bëre combat bi mu jeex fii athlète boo fi jël am na blessure bu fekkee blessure rek la ñu seet athlète boo fi mënti jël am na blessure te pourtant xoolal dañ koy muñ ñëw bëre waale ko du blessure bu danger parce que bu doon bu danger kon foog naa du dem puusante nañ bàyyi ñuy def nii bu fekkee ne moom dafa bëgg a bàyyi làmb wala leen na ñëw accomplir kii bi mu fi tâche bi mu fi bàyyi bu jeexee mu soog a ñibbi fa mu jëm bu ko neex mu dem. acca lu mu xat-xat bu ngeen fàtte le 27 incha allah nee naa la loolu fii Donkin fils mooy ñëw fii ci biir arène nationale war cee tëgg ki nga xam ne mooy Jackson ak ki nga xam ne mooy Bombardier nag mu am lu mu fi def ci làmb waaye ñu gis carrière bi fan yi mu xaw ko am lu ci tâche tuuti ginnaaw bi mu fi daanee ki nga xam ne Balla Gaye gisuñu ko mu amaat fi ndam ba léegi mu war a ñëw bëreeg Jackson te dafa mel ni bii mooy dernier combat Jackson tamit dafa métti. en tout cas li ma la mën a xamal mooy yow boo bële yaa ngi may wax loo rek te nee naa la doy na en tout cas li ma la mën a xamal mooy Bombardier képp ku koy daan si cadre am maanaam si diggam si morphologie am nu mu diggee moo la mën képp kuy bëree ci moom noonu yaa ko mën moo la mën kon bokk Bombardier si ay wet ngay bëree ak moom
si ay wet ngay bëree moom te du doon bët du doon dara saa yoo yurnde da ngay miime mel ni ku jëm gauche wala droite nga fàq ko saa yoo ko fàqee yaa ko mën mais dama gisul booy bii nii muy bëree si ay wet booy bi dafa bëgg ay bët te bu ko bëttee saa waay bu ko ngóoloo rek day jeex. bu bëttee ah na laaj Modou Lo dama ne Bombardier laa la wax du koo xamante ne exemple Bombardier soo koy daan Balla Gaye xam la moo tax mu am problème daan Bombardier parce que si mu kii woom si daggam maa si digg bi si axe am la koy bëgg a daanee loolu mënut a nekk Bombardier du ku ñuy daan si axe Bombardier boo xoolee ñi ko daan yëpp xool ni ko daanee ñi ko daan ñëpp dañ koy vidé si côté gauche côté droit wala ñuy fàq ko ku wedd da ngay laaj digganteem ak Eumeu Sène ak Franc nuñ ko daanee yëpp benn la Eumeu Sène ni mu ko daanee si ñaari combat yi mooy dugg génn fàq moom la Franc daanee si benn combat bi Eumeu Sène premier combat am daa dugg yundu génn fàq ko Franc bi daa dugg génn yundu fàq ko deuxième combat Eumeu Sène nu mu def Eumeu Sène da ko wiite njiin ko waaw fàq ko mu ñëw Franc nu mu ko def Franc si biir action bi deuxième bi ba mu kàtt appui ba mu jógee nu mu ko def da ko simmi comme ni ko Franc def kon moo tax mu ne ñaari Eumeu Sène nag kii nii ay jinne lañ ku bëgg a gis combat jinne billahi combat boobu noonu combat boobu gis nga diñ ko def 3 rounds nañ ko def 3 rounds waaye combat bu bëgg naa mu doon 3 rounds combat bu neex la waaw li ma la mën a xamal daal mooy Jackson daal na dem seetaan ji Eumeu Sène ak kii luñ bëre mu bëre ak kii mais bu bëggee bëre si ak sam te bu saa yu jëlee góosu Bombardier wala droite combat am yàqu. général Malika nee na nañ moytu armée mu am victoire. ban armée. armée ak Talfa. loolu pérégu ma ci loolu gisuguma ko. bàyyi ba combat kañ la combat bi. le 27. bàyyi la après le 27 si biir foofu la. spécial nee na nañ moytu armée mu am victoire waaye Talfa mu toll ci tolof Talfa mu war a ñëw. Talfa daa toll si ay tolof rek waaye Talfa moo mën Talfa moo mën a armée. yow bu ba léegi maa ngi fii di wax kon yow lu la arrangé nga dëkkaloo ma Parcelles lu la arrangé wul nga dëkkaloo ma feneen bul wax loolu. armée mu ñëwaat dama ne Talfa. bëri xeetu bëri buy bëri lan moo tax mënu ko bëree biir arène ndax ma jaaxal bëri bu soxor bi bëri mbapat ak tournoi lan moo tax mënu ko andi fi combat bi dafa war a ñëw dafa warul bëre sax dafa war a ñëw corriger armée corriger laa wax fu mu ko fekk duma ko daan ko parce que am lu tax lii revanche si côté diggante ndijaayam ak kii ndijaayam ak général déggoo lu ma remontada bi day am le kii bi le combat bi di ñëw dimanche kon bokk remontada dina am wala du am le 13 dina leer l'essentiel lu mu la mën a xamal mooy instant fi mu toll ni gars yi jiitu de ñoo jiitu de tax instant fi waa Parcelles tam waru ñoo nangu loolu de si 3 semaines yi si 3 dimanches yi ah waaw kon nag en tout cas lu mu la mën a xamal daal mooy Parcelles waaw loolu yëpp xam nga loolu yëpp xel moo koy xalaat rek di ko wax gannaaw sama xel bi esaay daa buudeewu fii laa yem mënatuma wax dara maa ngi ziar ñëpp di leen bëggee di leen tiitaroo waaw bu fekkee am na lu ma fi wax lu xaw a dëng rek mais bu jubee rek suñu borom la waaye nag man xam-xam laay waxtaanee wutul fii laa dëkk ak fee laa dëkk mbëru Parcelles bu perewul fii laay toog ne la perewul amul doole amul lii amul lee yaa ngi dégg mais man loolu sax gënalu ma man li may wax stratégie laay wax rek ku nekk sa stratégie lii ngay bëree technique laay waxee mais du ma waxee kii ëpp doole képp ku gëmloo ne Tapha Mbeur yaa mën Diop 2 yaa ngi koy nax nañ koy gëmloo ne entraîné na am na doole stratégie nii la koy bëree pour daan parce que li ngay yaakaar en général bu dugg si gaw boo ko gisul rek day wàññi sa doole salaamaaleykum